شديد قوى ذو مرة فاستوى وهو بالرفوق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زغى البصر وما طغى صدق الله العظيم. macha allah tàccul leen ma sëriñ Maxa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax macha allah sëriñ Maxa si alxuraan ju leer ji sa neex yal na yàlla sàmm sa ay waajur waaye sàmm sa sëriñ daara it macha allah rabbal alamin bi nga tàmbalee kenn bëggul nga bàyyi macha allah mbokk yi alxuraan a ngoog neex lool sa bari lool leer.